waaye di addu rek ci benn mbir boo xam ni fan yëpp ñi ngi gis mi ngi lëmbee réseaux sociaux yi muy diggante Lirou Diane suñu grand frère ak suñu petit frère Diaw Ketchup ñu gis benn mbir bu xaw seen diggante vraiment ba dara indi ak réeroo waaye ñu ci lancé benn message à notre frère Diaw Ketchup que ni Lirou suñu kilifa la sa kilifa la suñu mag la sa mag la waaye nag juum rek moo la dal te wax dëgg yàlla nit ku nekk ci li muy yëngu rek ci lay juum ñuy ñaan grand frère Lirou nga jéggal Diaw te xam ni sa rakk la sa doom la waaye Diaw it nga jéggalu sa grand frère te xam ni da nga juum rek te ndaanaan rek mooy daanu te xañ na bi nga koy defit jubluwoo ci lu ñaaw ay kaf rek nga ci jubluwoon ak foo ak ree far yàlla lépp mu dogal ci dogal lii lépp xew ci donc ñuy ñaan rek ngeen jéggalante yàlla sotti ci ndox mu sedd guy parce que Diaw mi ngi bégal nit ñi Lirou mi ngi bégal nit ñi donc Diaw ci li muy bégalee nit ñi ci la juum ba def lii mu def kon dañuy ñaan rek grand frère Lirou nga comprendre ko xam ni sa rakk la sa doom la sa jarbaat la waaye ci li mu yëngu rek ci la ko yàlla nattu mu juum ci kon yàlla na jàmm dellu si seen diggante yàlla na seytaane génn seen diggante ba kenn ku ci nekk xolu yërmande bi na ci moom ci moroomam yàlla defal ko ko waaye yàlla sotti ci jàmm def ci ndox mu sedd guy